waaw asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi ziar bu baax di dëgg bu baax baax tey nag mbër boo xam si mun naa ne sama xarit la lu yàgg dëgg la sama grand la sama lépp la daal muy le champion de tous les champions le champion de deux rois de quatrième combat muy Yawou Dial tey nag ñu ñëwoon ba fii si yow bëgg Ndongo TV international ñu ndeysaan seet si ma nekk bu baax nag nekk sama grand nekk sama lépp kon Yawou noonu nuyoo waa Sénégal. laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba ma santee sama ndey sant sama baay sant sama Abdou Karim Mbacke sant sama Serigne Ablaye Wade di sant sëñ Maam Thierno Birahim Mbacke Ibrahima Sall directeur SICAP di sant nag sama gaynde gu mag bi Youssou Ndour kooku moom mënu ma noppi di ko sant di sant nag Sélé mii nga xam ne nii mooy borom télé bi. dëgg la kii maag moom du ana man ana yow kii maag moom kuti ba mboobu la. kuti ba mboobu ma koy wax nag dafa nekk loo xam ne dañoo dégg ndoo mu nekk sama rakk muy ñëw sama kër te moom doon moom dara doon moom dara boo damay soog a débuté ma di ko conseil ba tey yàlla def lii am moo tey bi su ma ñëwee mu daje moom mi ne ma yàlla mu ñu àgg kër fii gën naa def 2 ans wax dëgg 3 ans mais nag ku nga xam ne ni Yawou Sénégalais yi macha allah dinaa bëgg loolu yàlla sama moo ko def dëgg la Ablaye Wade nag macha allah mooy sa sëriñ sama lépp sëñ Abdou Karim Mbacke borom ak laax nga xam tamit di soppi bëggul ndongo mu soppi ko trop nga xam ne dimanche prochain laa jógee dem seeti ko ziare bi tamit sa soppe sa lépp ku ne gis na nag message na Sénégalais yi bëggee tout le temps gars yi naan Yawou combat yi naan sam gis nañ nag say combat macha allah yi nga passé yàlla mu ngi si may ndam mais gis nañ nag waaye ñu wax wuli nga xam ne macha allah dafa bëgg buzz gis nañ fan yi ñuy tembe ñu jox ko sa avance muy delloo maanaam su diggante wuli maanaam problème bi lan la wuli ba ma ko daane woon 2012 ba léegi nga am na kii bële dama koo daan si ginnaaw loolu moom si internet boo tapee Yawou Dial wuli di ko gis ma daal ndax asama commencé si géew keroog maa ngi jeexe si mu daal ko gars yi jàppale ko